yéen a ngi teewlu Touba Actu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen lépp lu ngeen itteewu ci information générale li ko tàmbalee ci religion rawat na yoonu murit dëkk bu sell bi di Touba ak li ko wër dara dootu leen umpati Touba Actu officiel moo leen saytul wàllu politique société développement économie gaaw leen gaaw ci xibaar yu wóor te wér da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Touba Actu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle ci wàllu info bu gaaw te wóor. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñi leen di nuyu rawatina yéen ñi nga xamee ne yéen ay siifur seen bi di Touba Actu officiel ñu leen di wax ngeen abonné ci seen bi ndax ngeen mën a ànd ak ñun suñu émission yi nga xamee ne ñu ngi koy def ci weeru koor gi te ne dañu bëgg ànd ak yéen ci li nga xamee ne mooy yi nga xamee ne dagan na ki woor mu def ko bokk na ci yooyu nga xamee ne dagg na ci ko wóor mu def ko mooy dañuy tuddee asiwaak mooy soccu daggan na ci bëccëgu weeru koor ki wóor mu def ko waaye nag dañuy sopp suy soccu bu bañ a soccu bu tooy li gën mooy mu soccu boo xamee ne nii soccu bu wow la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo wax ci benn xadis nañu lawla an asuqa ala ummati la amartuhum bi siwaak inda kulli salat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci hadis bi ne su ma bañutoon coono de dinaa digal sama xeet wi julli gu nekk bala ñuy julli ñu soccu kon loolu ngëneel la loo xamee ne nii ngëneel lu rëy la loolu moo tax sopp nañ ci ki nga xamee ne mooy aji woor ji mu soccu bokk na ci mbokk yi ba tey ki nga xamee ne dafa sëy ak soxnaam ci guddi weeru koor mu xëy jotuta sangu farata mu amee li nga xamee ne mooy janaba kooku dafa war a woor du wax ne damay bàyyi ba sangu déedéet dafa war a woor ndax jëlee neen ci benn xadis boo xamee ne suñu yaay Aïsa moo ko soloo mu wax ne kaana yudriku alfajar wa huwa junubun min ahlihi summa yaxtasilu wa yasuumu nii na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fajar daana ko dab fekk mi ngi amee janaba waaye nu mu daan def da daan sangu su noppee daal di continuer li nga xamee ne mooy kooram kon ki nga xamee ne dafa amee janaba naajee sangu kooku sopp nañ ci moom mu woor kooku dafa war a woor dafa doonte sangoogul tamit dafa war a woor bokk na ci mbokk yi ba tey te suuxu taam lil aaja maanaam ki nga xamee ne dafa am aajo ci aw ñam mu ñam ko lu mel ni ki jigéen gi nga xamee ne dafay togg muy ñam ba xam saf na xorom wala ki nga xamee ne day sukkar lu mel ni bisaab wala si wala yu mel noonu mu ñam ko ba xam saf na sukkar waaye nag ba tey dañ ciy sart loolu muy ñam mu yem ci aw làmmiñam bañ a jàll ci ak putam ndax bu jàllee ci ak putam day yàq lii nga xamee ne mooy kooram kon sart bi nga xamee ne mu doon ci sart mooy na bañ a jàll ci li nga xamee ne mooy ak putam bokk na ci mbokk yi ba tey nu suulul maa i wal inximaas fii maanaam ki nga xamee ne bëccëgu weeru koor gi tàng na lool wala mar wi metti na mu jël ndox sotti ko wala mu dem sangu wala mu nuur ci lu mel ni am ndox jëlee nañ ci benn xadis boo xamee ne Abu Bakrin bun Abdurahman moo ko soloo mu wax ne walaqad raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yasubbu ala ra'sihi almaa wa huwa saimun min al atshi aw min al xarri xadis bi Aboubacar bun Abdurahman dafa wax ne gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daan sotti ko ndox ci kaw boppam fekk dafa woor su fekkee dafa nekk jamono yi tàngaay wala mu nekk jamono joo xamee ne ni aw mar dafa tar mu ne daanaa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy sotti koo ndox kon sopp nañ wala dagan na ci ki nga xamee ne dafa woor mu sotti koo ndox wala mu jël yéreem tooyal ko ba mu tooy wala mu tëdd foo xamee ne nii fu sedd la wala mu sangu su fekkee koor gi tàngaay wi dafa tar wala dafa mar woo xamee ne nii maru tar la lii mooy li nga xamee ne moom lañ leen jukkiloon ci lenn ci li nga xamee ne dagan na aji koor ji mu def ko ñu leen wax jërë ngeen jëf yéen yi nga xamee ne yéen ay siifur seen bi Touba Actu officiel
di leen wax ne incha allah li ci desaat da ngeen ko ànd ak ñun ci sunu yeneeni jotaay képp koo xamee ne ni am na laaj boo xamee ne ni bëgg na koo laaj lu jëm ci wàllu koor mu bindal ñu ko ci commentaire yi incha allah danañ ko ci indil tontu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.